waaye ñoo ngi nii nag ci géttu Cheikh Ibrahima Fall gi waaye sama jàmbaar ja moo yóbbu la waat Serigne Cheikh Fall borom digal moom Serigne Cheikh Fall baay góor moom Cheikh Modou Moussa Fall moom Mame Serap Fall waaye li gaa ñi wax rek jëf bu nungoo borom xeb ko waaye xam nga ni jëf ji nungu gi mu nungu moo war a sëñ ndigal xeb ko barki démb yónnee na juróom-benn nag démb juróom-benn nag tey fukki nag dama ni góor a góor Cheikh Fall yaa man coow li mën naa bari lool ku nekk na bàyyi may bàyyi góor ñi waaye saa bu wéete sa kaw lal di nga xam ne koo mën di doon Cheikh Fall borom digal sa bàyyi ndax lii wane na ko la mu yor lépp jox na ko bàyyam ja si am di xëy borom daaru bay de dama bëgg gaañ xam ni indi na pepp indi na ceeb indi na dugub indi na soble lu ne indi na ko sëñ bi dama bëgg gaañ xam ni góor a góor Cheikh Fall yaa man waaye lii wane na ko gaañu dugg leen kañu leen bàkku leen jaayu leen bàyyi góor ñi mooy seen sëriñ kenn mënu ko ci yoon wi ci doole Serap Fall waaw fukki nag la yónnee tey démb juróom-benn barki démb juróom-benn. nee koo xam ne da ngaa bëgg a tukki baa nga doon bëgg ay soxna baa nga bëgg ay kër baa nga bëgg ay kayit Ibrahima nee sëñ Fallou Fall nee na lii may loolu mi ngi nii ñu nekk muy koor muy Cheikh Fall gi di koor gi lépp lu waay def ci liggéey bi nee na nga ci fas da nga bëgg ko nga xam ne da nga ko ci am incha rabbi nag incha rabbi nag sëñ Ibrahima nag sëñ bi nee jërëjëf nee dégg nañ nga xam bi dégg ndimbal bi te yow. waa tey jii nag la samedi le 28 février 2026 waaye ñetti oto yi nag xaw ma ñeenti oto yi nag la sëriñ seen ndigal yow yóbbale fii ci kër Serap Fall oto bii sëñ seen ndigal moo ko fi yónnee benn oto ngi nii ñaareelu oto baa ngi nii sëñ seen ndigal moo ko fi yónnee ñaare nag la def dama ne gaañi nag sëriñ seen ndigal yii ku koy bañ a gis bàyyi ba fatt say bët wala nga fatt say nopp te xam ne da ko gis force danaa la ko wan waaw ñetteelu oto baa ngi nii sëriñ seen ndigal moo ko fi yóbbale ñaare nag la def dama ne gaañi nag yëpp di ngeen ci teg seen bët ku koy bañ a gis bàyyi ba nga seen maxa ku koy bañ a dégg bàyyi ba ngumuma barke Serigne Touba waaw ñeenteelu oto baa ngi nii Serigne Cheikh Ndigal moo ko fi yable juróomeel oto baa ngi nii kon nag yëpp teg ngeen seen bët fukki nag la fi yónnee bi koor gi tàmbalee ba léegi nag joxe na fi ñaar fukki nag ak juróom te saa buy dee ñëw dina am soble pomme de terre mat dugub waa nag yi ngeen gis nag fukki nag la waaye sama jàmbaar ja moo ko fi yónnee Serigne Cheikh Fall borom digal jàmbaari xel kom Serigne Cheikh Fall borom digal jàmbaari gerle Serigne Cheikh Fall borom digal jàmbaari Taïf Serigne Cheikh Fall borom digal jàmbaari Ndibooji Serigne Cheikh Fall borom digal jàmbaari Serigne Mbacke Soxna Lo borom Taïf ak Bayla Cheikh Omar gi doon xarit Lo waaye jàmbaaram ja xam na ko Cheikh Moussa Mouhamad mi nga xamante ni saa su ne ndigalam la Serigne Cheikh Ndigal déglu waaye xam nga ne fukki nag yi mu yëkkati jox ko waajuram ba Cheikh bi xarit borom Daaru Bayre dama ne gaañi nag wi xam nga ne nagu yar la nag wi di mel ni diranke mbuur xam ne nagu yar la xool ko ni muy doxe ma nga naa wagar naan wigir naan wugur ci doole Serap Fall kenn moom